dama ne la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon de le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. Sénégalais nangu na seetaan ba moom mu def ay jaajëf ba def moom day nekk candidat loolu mënu ko ci waaye li tax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom dinañ ñu abal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ko waxoo rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. bu ñu bëggee jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu teree ñu joxe suñu bakkan daan ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séntu fépp ba mu des ci mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi teewlu Sabadombcom net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof ajjuma ñaar fukk ak benn fani kori atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ajjuma fukk ak ñaari fani mai atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yemook fanweer ak benn fani cooroon Sabal xëy bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fees. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. mbokk yi gën naa fës ci bopp yi xëti Sabal attekaay bu mag bu Cees génne dogal yi ñu jël jëme ko ci atte fanweer ak ñetti nappkat yu Kayaar ak Mbora attewaay bi wax ñu bàyyi ci ñoom fukk ak juróom ak fukk ak juróom ñett ci ñoom ñu teg leen daani tëj ràpp ndungu siin ci benn balluwaay bi di fesal ne ci fukk ak juróom yi ñu bàyyi juróom ñeenti Mbora lañu dëkk yeneen juróom benni Kayaar ay du yem ci bopp boroom léebu wolof la jàmmarloo ya amoon ca Ngor diggante alkaati yi ak ndaw ñi mën naa tax ñu dëggal ko ndax daamaru Croix-Rouge la fa ñu kenn xamul lakkoon ci xew-xew yi amoon talaata ji weesu ci dallukaay bu Ngor jaaraama ca Gàmbi dalub xibaar bi di yëgle ne jàmmarloo diggante soobare Sénégal ak way fippi MSDC yi talaata juróom-ñeenti fani mai bi weesu jenn jàkka laale nañu ko ay sox bal yu teeri ca ñaari dëkki Gàmbi ca raglu fooñi ñooy Kaniyani ak uppat ca Kaniyani genn kër la sox ya laal ca uppat sox yaa nga dal ci jenn jàkka mbokk yi lii mooy taxaw ñub xibaar yi bees ko te xarñee xibaar di daal di buur num ñaanalante Serigne Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarle gi feggoog Abdoul Hakim Dia ci lootaa dal leen jàmm ci Sabadombcom net ak Sabal TV di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni safoo nañ yéenekaay bi jiitu ci xibaar te tëngu ci làkk wolof ci réew mi ak biti réew nu door xibaar yi wax ci lu soxal atte nappkat yu Kayaar ak Mbora fukk ak juróom ñett yu ñu tegi daan ak fukk ak juróom yu ñu bàyyi ñu jóge ca atte waay bu Cees ci ay leeral yu gën a yaatu ñu ànd ceeg Abdoul Ahad Mbaye. attekaay bu mag bu Cees génne na dogal yi mu jëloon ci atte fanweer ak ñetti nappkat yu Kayaar ak yu Mboro attewaay bi wax na ñu bàyyi ci ñoom fukk ak juróom ak fukk ak juróom ñett ñu daanoon leen daal di leen di tëj ràpp ndungu siin bu ñu sukkandiko ci RFM fukk ak juróom bàyyi nañ ci ñoom fukk ak juróom ak yeneen fukk ak juróom benn ñu daanoon leen ñaari weeri ndungu siin yu ñuy tëdd ak yeneen ñaar ñu daan leen ñetti weer yi yu ñuy tëdd attewaay bi daa am waneen gisin ci jëf ya ñu daanoon leen ci jëfiinu maatay yu ànd ak gaañ ci beneen balluwaay bi di fesal ni fukk ak juróom yi ñu bàyyi juróom ñeent Mboro lañu dëkk ak yeneen juróom benn yu dëkke Kayaar ci pàttali ñaari fan yi avril atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett jàmmaarloo yu tasaaroo doxoon ci diggante nappkat yu Kayaar ak yu Mboro mu waraloon ay wakkan yu rot ca ak ñu am ay gaañu ci yaari wàll yépp ak ay gaal yeneen yu godaar yu ñu taal wala yàq takk der yi lu ñu tuy waa Cees jàppoon leen
ñu tuumaal toll ci fanweer ak ñett ñu leen doon toppee jëfi maa tey ak ay gaañ nit yu fa jaare faat bakkan ak ay yàqu-yàqu alal ñoo xam ni seeni yoon nekku ci ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Saabal. sëriñ Abdoul Ahad Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax waaye nag waa Saabal yóbbante nañu ma ci yow nee ñu ñoo ngi xaar seen kayit wi leen ni mandargaal nga dëne leen ci sa màggaluk turandoo gi ngay waaj kon yégge naa la ko ñu wax ci lu soxal wàllu waa Croix-Rouge def ab tënk ci jàmmaarloo ya amoon ca Yoof ki ñuy dawalal tënk boobu mooy Sëriñ Daam Jóob saa Tuuba. ay du yam ci bopp boroom jàmmaarloo ya amoon ca Ngor diggante alkaati ak ndaw ñi mën naa tax ñu dëggal ko ndax daamaru Croix-Rouge lafa ñu kenn xàmmeewul lakkoon ci xew-xewi talaata ji weesu ci dallukaayu bu Ngor jaaraama ci ab bataaxal bu ñu fësal ñoo ngi naqarlu mbir mi tey wane ne daamar gi ràññeeku woon na bu baax ndax màndargay Croix-Rouge a ngi muy wane ak ñàkk a péeteem ko taxoon a jug mooy dox ci sembu Croix-Rouge wi di taxawu nit ñi Croix-Rouge bu Sénégal ndax xamle na ne jëf ju mel ni taafaar la ci seen liggéey bi ci askan wi di xaar ci ñoom ca njëlbeen nga yëf yi tàmbale yóbbuloon nañu leen fa ay ndaw ba ñu jot fa wàllu 46 nit ñu loru te kenn bokkul ci takk der yi ak 5 nit ñu rawale ca Ngor mbootaayu Croix-Rouge ak Croix-Rouge Croix-Rouge bu àddina si nag ñoo ngi sàkku ñu gën a warmaal seen doxal gi ak seeni ndaw ak lu man di xew waruñu nekk ñu ñuy singali Dame Diop saa Touba Saabal tomb net. ab xaralakat la di dawalkat di def liggéey bu am solo fële ca Saabal tàggat yaram Sëriñ Dame Diop saa Touba góoru soxna Nogay Jeng pekkup politique bu waa Pastef ñooy woote ak booloo ngir jàmmaarloo ko Macky Sall lu waral jàmmaarloo yooyu soxna Nogay Bey dañ ciy àndal. pekk bu Pastef di ma bëgg réew yi ñooy naqarlu ak a ñaawlu daan bi nga xam ne teg nañu ko seen njiit lii di Ousmane Sonko di juróom benn weeri kaso ci ndaje mu ñu amaloon ak taskatu xibaar yi kii di Birame Souleye Diop ak ñi mu àndal ñooy woo seeni àndandoo saa Sénégal yi ak képp koo xam ne xeexal démocratie moo ko ñor ñu jóg taxaw jàmmaarloo Macky Sall ko nguuram ñoo ngi woo seen ndaw yi nekk ci gox yi ak gox-goxaan yépp ci ñu gën a taxaw takkuwaat ngir gàllankoor yoon wi njiitu réew mi jël muy wax ne noo ngi woo ñëpp ci ñu jël seeni matukaay ngir aar seen sémb wi te dem ci ba jeex teg ko ci yar ak doxalin wu ñor mbooleem jumtuwaayu xeex yi tege ci yoon dinañu ko def ngir jàmmaarloog noteel gi moo xam dox ñaxtu la am dajaloo wala ndajem politique am woon nit ñi ci ñu bañ leen a topp ba ci nemmiku tuur bi yii yëpp dees na ko def di Birame Souleye Diop xam ne soxna Nogay Bey waa Saabal di ma xamal ne gëj nga fi lool noo ngi lay jaajëfal bu baax nu wax ci lu soxal Coro Mandela may nañu ko bàyyi néggandiku gannaaw bees ko te ay weer ca Ndungu Siin sëñ Maodo Ndaw ci ay leeral yu gën a yaatu. bu weesoo yóbbu gi ñu ko yóbbu ca fajukaayu kaso bu Camp Pénal laata muy ami jafe-jafe ci wérgu yaramam saabalkatu Walfadjri bi am na bàyyik négandiku moom nag mujj naa am bàyyik négandiku gu ànd ak topp ci wàllu yoon mu war a dem 2 weer yu nekk ci ëttu attekaay ba ngir torlu looloo tax bu nu sukkandikoo ci Moussa Sarr mi joxe xibaar bi mën naa dellu këram waaye nag yoon am na lu mu ko teg te warul wax benn yoon jëm ci way ndare wi nu fàttali Coro Mandela dafa ëmb ba toll ci juróom-ñetti weer te jafe-jafe yi muy jànkoonteel jooy nañu ko ay yooni yoon seen mbokk Maodo Ndaw Saabal tomb net. sëñ Maodo Ndaw noo ngi lay jaajëfal bu baax nu wax ci li jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi muy jàmmaarloo diggante way fippu Casamance ak soobare Sénégal ay sox am ca yenn dëkki Gàmbi nu ànd ceeg soxna Sukayna Gueye ci ay leeral. ca Gàmbi dalub xibaar je point di yëgle jàmmaarloo diggante soobare Sénégal ak woy fippu MFDC ci talaata juróom-ñeenti fani mai bi weesu ki jenn jàkka laale nañu ko ak ay soxi bala yu téeri ca ñaari dëkki Gàmbi ca roglu fooñi
ñooy Kaniyani ak Umpat ca Kaniyani genn kër la soxya laal ca Umpat sox yaa nga dal ci jenn jàkka ci baaluwaayu Joppin jàmmarloo ya ca diggante Soobare Sénégal ak way fippu yu Casamance ñi mi ngi amee ci wetu Jakkin benn dëkku Gambie waa dëkk yooye yeewu teel ndax sos yi ñu dégg ci bisu talaata juróom-ñeenti fani mee kenn ci waa caabal gi nu jokko nettali na ne jàng mi soxe woon na xale yi mënuñu woon a teewlu ngir tiitaange di li mu yëkkati mu nekkoon seen mbokk Sukayna Gueye ngir saabal soxna Sukayna Gueye borom sant neex wi dàqu sant ci biir saabal noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Dame Diop nga indil nu bàkk bi yëgle xibaar yi tàggat yaram yi nu tënk li fi ruuse. xibaar yi tàggat yaram yi la bàkk woowu di yëgle xibaar tàggat yaram yi sëñ Dame Diop benn ponk rek la mu soxal Coupe Afrique bi ñeel gone yi nga xamante ni ñu moom la seeni at yees fukk ak juróom kon leer na ñaareelu xaaju cëppaandaw li ci Coupe Afrique bi ñeel gone yi yees fukk ak juróomi at jogante ga doxoon diggante Burkina Faso ak Nigeria Burkina Faso moo dóor 2 ci 1 Nigeria kon ñoom Burkina jàll nañu ci xaaj bu mucc ko cëppaandaw li dinañu dem itam ci kubu àdduna si ñeel gone yi yeesle fukk ak juróom-ñaari at kon léegi xam nañu ñi war a daje Sénégal mooy daje ak Burkina Faso ci xaaj bu mujj cëppaandaw li ganeen jogante gi ci beneen xaaj bi diggante Maroc lay doon ak réewum Mali kon mbokk yi lii mooy li fi jotoon a ruus ci ay xibaar nu ñu ko doon jotli ci Saabal Tomb Net ak Saabal TV di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci xibaar ba muy yembu tàmbalee ko ci gëstukat yi sëriñ Maxtaar Ndaw nekkoon ci bopp gëstu bi tey di jaajëfal mboolem bindkat yi ak dawalkat yi ak toppkat yi waaye di jaajëfal sëriñ Abdul Hakim Dia ak sëriñ Dame Diop saa Touba mbokk yi doon teewlu Saabal Tomb Net ak Saabal TV fàttali leen yéen itam yéen a tax Saabal di jéem kemtulaay tolluwaay kattanam ngir di daggu seen bànneex noo ngi leen jaajëf bu baax kon ci topp gi ci kàddu gi seen bokk baar gi la woon nu yenn jàmm nag des suuxat